رب الواهبين في علمنا الحمد لله الحمد Abdou Danay Maodo Diagne ci laabire nit ñi man ci diina bëgg afale ci xewalam. asalaamaaleykum mbokki jullit ñi bu ngeen gisee lii rek xam ne am na luy bëgg a xew kan moo koy xewal muy setub Seydi Hadji Malick ji kan moo koy xewal mooy ki juboo ak ay baayam kan moo koy xewal mooy ki juboo ak ay magam ak rakkam kan moo koy xewal mooy ki nga xam ni moom la waa Tiwaawoon wóolu jaar ko ci baayam bu tedd ba Cheybat alhamdu Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz ne ko Amérique yow nga nu fa doy demal liggéey baa ngi noonu mission baa ngi noonu xadara baa ngi noonu kookoy Serigne Seydi Ahmed bu Serigne Habib bu Cheikh Seydi El Hadji Malick Serigne bi nag am yéene ju rëy ndeysaan gis ngeen bâtiment boobu église la nekkoon Serigne bi di ko romb rek ne fii daal yëg naa ni mën naa doon zawiya mën naa doon sunu juma ñu di fi jullee sunuy julli juróom di fi jàng xam-xam di fi yar sunu njaboot di fi mottali sunu pas-pas ci tariqa bi kooku nag mooy borom ndigal li jële ko fam ko war a jële toog ci ndigal di doxal nekk fii ci Amérique toogal fi Tiwaawan bi ko mag ñëpp wóoloo teg ko fi muy Serigne Seydi Ahmed si mu Serigne Habib mu Cheikh Seydi El Hadji Malick mu déggoo caa nag magam ju baax ja di ki nga xam ni mooy xalif général des Tidiane muy Serigne Babacar Sy Mansour sang boobu nag gannaaw ba mu waxtaanee ki bokkam ba déggoog ñoom jël ndigal li ñëw toog fii ci Amérique gis ngeen ko zawiya baa ngi noonu yéen a ngi gis nii la meloon bu njëkk Serigne bi ne am naa yéene bis buñ ci àggalee mu mel nii comme ni ngeen koy gis nii nga xam ni léppay na ci biir dinañ ci am juma dinañ ci jàng dinañ ci yar sunu njaboot lépp lu nu bëgg a def te diine nangu ko ngor nangu ko rek dinañ ko mën a def ci barab bii ndeysaan sëriñ baa ngi noonu mbir mi ñor na ko gis ngeen ko mu nga noonu di xaatim kayit gi mu ngay xaatim kayit gi nga xam ni moo lay jotaleeg barab bi ndeysaan moom ba jàng jotee daa dem jàngi ba dem daara jotee daa dem daara moo tax fii ñu ne ci Amérique lépp lu nu fii soxla du soxla làppatoo day wax ak ñoom anglais yu set wet maa la wax lii sang baa ngoog mu ngay xaatim kayit ga ndeysaan cey mbir mi ñor na ko de waaye nag nu jàpp bis boo xam ni bu ko kenn manqué mooy bisu fundraising bu rëy ba bis bi kañ la mooy le 13 on the 13 July mooy le 13 juillet bu takkusaan jotee maanaam 5 heures ci ngoon ci heure Washington nu daje ci rajo ban daan daje rajo bu mag bi mooy rajo ITFA ndeysaan nga xam ni alxamis la daan doon waaye sëriñ bi ni nan ko yaatal def ko samedi muy le 13 ñëpp mën a am jot mën a dugg ci rajo bi nu def nag sunu fundraising bi nga xam ne bëgg na nu bun ci àggalee rek mottali lépp ne ko sëriñ bi caabi yaa ngi nii gis nga liggéeykat yaa ngoog jàmbar yaa ngoog ndeysaan ñoom waa muhajirina wal ansar ñooñu lañ doon tuddee gone yi Nicaragua yi sëriñ bi ne bu ko kenn waxat dee leen woowee waa al muhajirina wal ansar ñii ñooy muhajirina yi yéen ñiñ fi fekk yéene waa ansar cey sëriñ Sidi Ahmed gaa ñaa ngoog ànd ak américain yi nekk ci liggéey bi gis ngeen leen ñu ngi noonu ànd ak américain yi nekk ci liggéey bi ndeysaan jumaa jaa ngoog zawiya baa ngoog masjid baa ngoog liggéey baa ngoog kon nag tàllal lañ loxol ñëpp di leen xaar ko kenn fàtte bis bu mag bi bis bu baax baa ngoog le 13 juillet bu 5 heures jotee ci ngoon heure Washington na ñëpp connecté ci ITFA rajo nu ànd seeg nag sang yi baax yi dina ci am ay surprise yoo xam ni keroog ngeen leen di dégg ñu waajal nag fundraising boo xam ni bëgg nañu buñ ci àggalee rek ne sëriñ bi caabi jaa ngi nii loolu daal moo nekkoon kàddu yi kon xam ngeen ni mbir maa ngoog jaaraama sëriñ Sidi Ahmed jaaraama jàmbar jaaraama ki juboo ki makab jaaraama ki juboo ki rakkab jaaraama ki nga xamante ni mat na sëkk Tiwaawan yàlla na fi yàgg te wér ci barke yonent bi mbokk yi woote baa ngoog jërë ngeen jëf rabbil waahibin fi almarina الحاج مالنا